asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lii ab yóbbante la bu may yóbbante ci ñooxit ak dane ay comédien lañu yoo xam ne dañ ña xamee li tax mooy yàlla day na sédd aw yaram xam amuñu yal na yàlla sàmm leen nag bu baax a baax ñoo nga lañ leen seen yaram dañuy jouer film yoo xam ni wala ay vidéo yoo xam ni kuy taalibe lu ak kuy sëriñ lu nga xam ne soo ko seetaanee dëgg day mel ne dalay nawadiloo ab sëriñ di la nawadiloo ak taalibe mel na dafa nekk lu ñuy instrumentalisé loolu leen rôle te fekk ak sëriñ suñu borom ko rëdd rëddi ko ni mu ko rëddee sàmmee ko diine yonent yi ay sëriñ lañu saxaaba yi ay sëriñ lañu borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ba àgg ci yenn dayoo yi ay sëriñ lañu rabbaaniyuuna yi aabiduuna yi saa'ixuuna raaki'uuna yi ñun ñëpp ay sëriñ lañu islam daa bari la ay sëriñ mën nañoo wax ne islam képp am sëriñ islam képp ko am kenn mënut a doon feneen ab sëriñ lu dul islam nangu ko lu dul danga lu dul ponki ngëm yi dafa jiitu ba noppi kon yéen su ngeen ko dee joué ci sama nattukaay li ma ci gis mooy désacralisation mooy doya dal lu rëy moom ngeen di def te ñoo xëy dese naa koo xam bu baax waaye dani moom mel na ni dama koy gis ci ndaje yi murid yu bari mel na itam jubul na sëriñ ci bare bari jot ci ñoom kon ñaar laay wax mooy payeef la mooy xam nañ ñi def ni mu rëyee wala ñu bañ koo xam maa ngi koy jiiñ ñaareel bi ñu bañ koo xam la te fii Sénégal nag dañoo mën a doya dal lu tedd am na ñenn ñu ko mën lu mel ne ak sëriñ tedd gi mu tedd am na ñoo xam ne day na naqari lool ba buñ gisee ab sëriñ seen xol day daal suñu gisee ku nit ñi màggal yoo xam waaye kii mooy kan ba ngeen koy màggal nangam ñoom pour ñoom ngeen war a màggal kenn te suñu borom dafa am nu loo tabe àdduna mooy nu mu ko organiser noo xam ni fenn fu ne la fa ne moo ko fa def na ñuy sàmm wàllu sécurité def ñoo xam ne wàllu nutrition dund ñoo ko yor def ay douanier ñoo xam ne ñooy aar produit nit ba ko dugal ci réew mi wala déet def ay gendarme yoo xam ne dañuy aar gox def police ñoo xam ne dañuy aar ay périmètre def ay boromi xaalis yoo xam ne dañuy amee ci alal lu bari lu mel ne famille Rucci ak Morgan yi nekk Amérique ak lu mel ne Royaume-Uni lu mel ne Royaume-Uni Angleterre ren ba fa nekk wala France fa ne ak Maroc gi ak fudul foofu noonu la tànnee itam ay njiiti diine inna allaha astafa aadama wa nooxan wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin zuriyatan ba'daha min ba'd loolu suñu borom a ko tànn moo tànn ñoo xam ne da leen di sàmmee diine am na ci nit ñi ñoo xam ne defuñu seen bopp ak cëriñ dañoo feeñ ci géñe gu ñuy topp feeñ ci géñe goo xam ne dañoo yàgg sàmm lislaam loolu nag sunu borom moo baaxoo woon di ko def te nettali nañu ko ci alxuraan loo xam ni war naa tax nu mën koo gëm su ko defee nag ñooñu nga xam ni ci ñoom la sunu borom di sàmmee diine ñu feeñ ci ay famille yoo xam ne ñun mii ne sëriñ lañu am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy déranger bu nee diw nangam la sant wala diw nangam yaa waaye gënu fi kenn wala yooyu sunu borom doxewul ci wàllu gënde wàllu ngëneel la doxee mooy ngëneelam inna fadla bi yadillah yuti man yasha loolu nag li ma la ci wax loolu ni inna allaha astafa aadama wa nooxan ñoon duñu ay malaaka ay nit lañu woon zuriyatan ba'daha min ba'd seeni sët di yilite loolu yàllaa ko ba noppi nag sët yam day feeñal moom sunu borom moo joxañ leen yoonu maam ya bu dee nangu nañ caa jaar wallazina amanu wa tabi'athum zuriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zuriyatahum wala zuriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min say loolu sunu borom ko def di jël set di ko àcc darajay maam Seydina Ibrahima alayhi salaam mooy maam yi Seydina Muhammad géño ko daanaka ñëpp ay yonent lañ ala Imran du woon ab yonent waaye da doon yar ay yonent ay Zakariya ak ñeneen ñu dul ñoom ci keppaaram lañu nekkoon mu yilif leen loolu nit ñi mënuñu koo bañ àdduna ba mu tàmbalee ba léegi ci kilifteef lay ne léegi ci kilifteef yooyu nag da ci am bu naqari nit ñi ba nga xam ne saa bu jamono yëngatoo boobu la ñuy jéem a dagg ak géñoon muy ak sëriñ kenn ku ne di saaga sëriñ am ñu nekk fee di saaga sëriñ maanaam bëgg mu jóge fi te muy jógee Sénégal yées dëkk yëpp ndax li ñu rawee dëkk yëpp du ay gouvernement yu baax bokkuñu ci ñi gën le gouvernement ci àddina bi
ñi fi gën le maanaam nga xam ne dañ naan ñoo gën le gouvernement ñun bokkuñu ci ñoo ngi jéem ni ñu man waaye kon dañoo bokk ci ñi fi gën le ay sëriñ ay nit ñu baax moom kenn gën le wuñu Sénégal loolu ko wax rek waxoo dëgg ku wax ne makkaanu ko gën le wala fenn nu ko gën le ci ji jamono waxoo dëgg kon bu ngeen di jouer lu mel noonu di doyee dal ab sëriñ lu koo xam si du sëriñ day sëriñ lu mëtta théâtre ndax loola rek théâtre la nit koo xam si du ab sëriñ day sëriñ la muy def rek théâtre la kon mëtta jéewaat théâtre te ab sëriñ dëgg nag moom kenn war koo théâtre kon seen théâtre yooyu gisuma solo si loolu désacralisation mooy fexe nit ñi niiwal solo ak sëriñ loolu buñ ko defee mu ngi mel ne dañuy tibb poson di lekk nañ gën a wormaalaat sëriñ wormaalaat ak baax ni ko suñu borom bindee it duumu ci ndax loolu tànnam la ak istifa wala ñu tuddee inna laa istifa aadam am na fene fu ni wa tilka hujjatuna aataynaahaa Ibraahiima narfa'u darajaati man nasaa inna rabbaka hakiimun aliim wa wahabnaa lahu isxaaqa wa yanquuba kullan hadaynaa wa nuuhan hadaynaa min qablu wa min zurriyyatihi daawuuda wa sulaymaana wa ayyuuba wa yuusufa wa muusaa wa haaruun wa kadaalika najzil muhsiniin wa zakariyaa wa yahyaa wa iisaa wa ilyaasa kullan mina saalihiin wa ismaa'iila wa yas'a wa yuunusa wa luutan wa kullan faddalnaa alal aalamiin wa min aabaa'ihim wa zurriyaatihim wa ixwaanihim wajtabaynahum wa hadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim daa ci teg ñi zaalika hudallaahi yahdii bihi man yashaa'u min ibaadihi tedd ngaa ngi noonu tedd ngay askan sunu borom moo ko def kenn mënu ci dara kenn mënu koo xeex ko mooy ñaawal teggin te ku jugoon ni da ngay dem opéré ndax ñëppay opéré nga opéré da ngay faj ba léegi ci kaso bi ngay dee ku jugoon ni da ngay yor arme ngir ku la tooñ nga lijjanti ko moom wala boo gisee loo war a intervenir nga def intervention ci kaso bi nga jëm loolu dafa am ñun ko may seen prérogative la diine itam du caagi ne day doon tool boo xam ne ku jaar rek sàkk suñu borom dafa am ñu mu jiital ñuy ay njiiti diine ñooñu ay axbaar la leen tuddee wala ay rabbaaniyun wala mu leen tuddee ay mahrum loolu duñ jug mukk ci lislaam kum naqari deel sëriñ du fi jug mukk dafi yàlla bàyyee ko am alal bàyyi fi ko am xam-xam ko am man-man kuy jiite noonu la bàyyee defee ñoo xam ne dañuy jiite diine ji faaw muy am jiit yilimaan sax mënta ñàkk ci jenn jumaa wala jenn jàkka mënta ñàkk ci julli nga ayit mënta ñàkk ci dara julli ñi suñu borom day na jiital loo kilifa fonk loo leen kon ju ngeen ñëwee di ko désacraliser ñenn ñi di ko seetaan kontaan am ñoo xam si bala ñoo bég rek supermarché bi laa dem daje fa ak benn sëriñ maanaam nangali mais man ko ay sëñ bi yooyu amu fi nangam su ko defee nit ñi ree ba taxaajoo wala gis ko ne waaye sëñ bi tey dama koo koñe de gis naa oto bi waaye damaa viré ci kanamam rek aj moom mooy pip may sëñ bi waaye nee na man aju yu mel noonu te bu doon ab député la tey wala muy ab gendarme wala cortège ngalem ba mu ron te loolu àddina képp la nit ñi seen xol yi ñooy feebar nangu leen ku leen jiite ci yàlla képp kuy bañ ku la jiite ci yàlla baaxoo dangaa rëy ab jaam niñ ko sant mooy falaa tuzakku anfusakum bu fi nekk di teddul sëriñ am na lu ko yàlla digal sëriñ bu ca nekk sëriñ piir la sëriñ bu ca nekkul sëriñu aada la waaye nag sunu borom looy xeeb ci ab sëriñ rek xam na ko ca teewul mu def ci sëriñ de geño yi niy topp geño yi alal lañ bari le yii suuf lañ bari le yii pouvoir lañ bari le geño yi diine lañ ay jiiti diine lañ loolu yàllaa ko def ay ayaat yu dul jeex la wàllu nisba sunu borom day jël aw askan sàmmee ci ñoom diine Ibrahima alayhi salaam ci la bokk daanaka umma la koy tuddee umma lay tuddee Seydina Ibrahima Nuuhan itam umma la Imraan di umma Adama di umma sët yi yëpp sëti yonent yëpp ñoom ñoo leen jur yonent yi ñoo jurante nekkul ni kum neex rek jur ab yeneen kum neex jur ab sëriñ loolu dafa mën a nekk xen loolu yàllaa koy tànn innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa kon seen théâtre yooyu du dara te xam nga bu ne ñoo xit rek warta mën a doon ab sëriñ day ñoo xit du mën a doon ab sëriñ daani war naa mën a doon ak taalibe waaye la muy wane ne moom du ak taalibe moom la muy wane noonu ci kii bi du ak taalibe waaw li ngeen di def noonu daal yaakaar naa ne saagal islam la ci lu fonk ndax ay yilimaan wala ab sëriñ wala mahrum wala xaadi wala borom xam kenn waru koo doyee daal ci jamono loolu la nit ñi di jéem a def nitu àddina rek lañ fonk kon ma sañoon ngeen bàyyi yooyu vidéo ngeen di def te jéem a seet xam nga tey di reetaan loolu nit ñi wala yooyu sax islam am na fu mu ko jamee lool wàllu masxaat ndax alquran dafa wax ni nañu néewal reetaan te bari jooy kon daanaka loola bu dee defu leen ci lu am solo rek lu am solo ndax dafa xaw a ñàkk solo faaw li tax muy xaw am tuuti solo mooy ngeen jëmee ko ci lu am njëriñ waaye bu ñu ko dee jëmee ci jéem a désacraliser l'islam rek loola tuuti lool sax xeebu lool sax